Juan Branco xaw ma ni woon tubaab bu pànk am na de waaye tubaab bii dëkk du bàyyi. lan moo tax du bàyyi clientam boo xam ne moom lay défendre. ku nekk am nga droit sa métier mi ngay def boo ci amee client boobu noonu nekk ci ay problème nekk ci ay jafe-jafe donc ko war a défendre. loolu lañ gis ci tubaab bi nag ab influenceur la boole ci plateforme bu nekk am na ko ndax da ngay gis fu nekk daf fay def ay live te loolu yaakaar naa ni yombul parce que am na ñoo xam ne nii plateforme yi ni gën a taamu ci ñoom ñi Twitter moom fa lañ leen gën a xame ak Instagram sax xëy na mais yeneen plateforme yi ci des yëpp yaakaar naa ne ñoom itteelu leen waaye moom mii lii moom day wane ne rek moom nekk ne ki nga xam ne ni xam ne ni ala kuliyaalin àdduna bi dana toll foo xam ne ni bépp plateforme bu nit ñi nekk di ko utiliser dañ koy soxla comme moom àdduna bi yëpp mën naa am fu nekk mën na fa am client tey comme client bi mu am ci Sénégal muy Ousmane Sonko loolooy tax yu mel nii tey ji bettu ko ndax da ngay gis ni moom miin nañ ko lool ci réseaux sociaux yi miin nañ ko tamit ci plateforme yi nga xam ne nit ñi dañ cay ne xam nañ ko ràññee nañ ko bu baax a baax a baax waaye Sénégal moom kenn dootu leen présenté kii di Juan Branco nekk na koo xam ne daal xam naa ni pànk na lool man jàppoon naa ne nag tubaab ba pànk amul waaye kii moom pànk na voilà kon daal ñu xool ba xam yor suñuy gët xool ba xam fan la Juan Branco di mujjeek clientam bi wala seetaan moo dàq ci am ndaje xam naa ne daal du yomb waaye mi ngi noonu lu ci mën a am rek nañu xam ne daal nit ku nekk dafa am àqam ak yelleefam dañ ko war a jox àqam ak yelleefam ab jullit du fitnaal moroomu jullitam nañ te ku seetaan tamit wax dëgg yàlla ban fitnaal ab jullit boobaa ñi doon seetaan ñëpp dañ leen laaj waaw ndax wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ni ñun ay jullit la ñuy woote woo waaye nag nañ ko jëfe di ko waxe lii nag li tax ma wax ko mooy daf ci am ñoo xam ne nii ndax xam nañ dëgg jullit ak moroom lan lañ warloon te daal jullit ak moroomam surtout nag ñu jëm ci ay feet yoo xam ne ni kenn ku ci nekk daa war a am sa liberté kenn ku nekk nga war a ànd ak sa njaboot kenn ku ci nekk nga war a bàyyi xel bu baax sa morom ngir feet bii di ñëw ndax feet bii di ñëw bu nu jullee ba noppi da ngay gis kenn ku nekk naan baal ma àq baal naa la yàlla nu yàlla boole baal te loolu kat bu fekkee dafa yem sunu làmmiñ yi ngal la ñun waaw ñu ngi tuub nag bu baax wax dëgg yàlla waaye daal xam naa daal jullit bu ci nekk daal daa war a taxaw moroomu jullitam te yàlla rek tax te muy dëgg ci ñun nag yii du dara àdduna lii fi nekk nii du dara lépp leen koy bàyyi ana Tanor Dieng ana Djiboka ana Aline Badri Cissé bari na ñu bari ñoo xam ne ni ci nguuru àdduna lañ nekkoon ana ñu tey voilà ana borom xam-xam yu mag yi rëy te ñun ñëpp dañuy dem fekki leen foofu noonu voilà kon te ñoo bàyyante xel bu baax a baax daray àdduna jërul dara àdduna kenn du ko jënde àllaaxira loolu lañ ci bàyyi xel ku jënde sa àdduna àllaaxira rek nga la yow 94 Walfu Sénégal lii lay indil